ñetti baat laa ciy dolli rek ndax waxi sëriñ Sidi ji loolu taalibe yee ko moom teel taalibe yi ñoo moom wax jooju ngir feddaliwaat misaal bi ma ciy joxe mooy Cheikh Ibra Fall ak Cheikhul Khadim sëriñ Touba Cheikh Ibra yaram dafa libat sëriñ Touba sàkk ay ndaw ni leen dem leen seetali ma Ibra Fall yaram moom woowee dara méttiwu ko dul liggéeyal ma ba mu ko defee ndaw yooyu jóg di bëgg a dem mun leen bu ngeen demee mun leen neewaan naa ko sunu borom wàcce na ko yonent bi wàcce na ko wàcce naa ko bu mu defati dara te yaramam boobee dara sonalu ko lu may liggéeyal ma bañ jógee bay dem mun leen bu ngeen demee neen Ibra Fall na ma wutal sondeel su ma liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bañ ñëwee di ko seet si bañ accès ci moom mu ni leen bañ ko waxee li sëriñ bi wax ba noppi mu ni leen kuy seet nit da nga am loo ko jox lu mu leen joxoon ñu ne ko joxuñu dara mu ne axa kay da ngeen gisul li mu leen jox li may faj ci seen bët yi ngeen may xoolee la ko def ñu wax ko yóbbanteeb sëñ Tuubaa bi ci sondal su mu liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lu mu ca teg bu ngeen demee nee leen ko gannaaw moo wàccut ci digganteem ak yónent bi du ma wàcc sama digg ak moom kon taalibe yi murid du wàcc murid day laxu su guddeeg bëccëg suñu wàccee dañoo fekk sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf